alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin wa rahimallahu ashaba rasulillahi wa qad laqu kulla mararatin harra li yasila dinallahi ila kulli buqatin wa arwa wa hum sahidu badaran wa xaybara baxdaha wa yawma hunaynin wa dimaa'u tusabbibu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, xarit yeeg am di jàmm yi fu ngeen mën a nekk ci adduna bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax ne ñëwaat nañ ak yéen suñu waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak yéen ci groupe yi nga xam ne ñu ngi ci nekk yëpp, lu mel ni groupe daara Oustaz Alioune Diop ak groupe dairatul xudaamul fayda tijaaniya, groupe meew natul fayrt ak yeneen nga xam ne waxtaan bi ñu ngi ci ànd ak suñu rakk alhaji baabu nga xam ne mu ngi koy jël di ko dugal ci internet bi YouTube ak fu nekk mu koy jàllale. waxtaan boobu lañ ñëwaat ak yéen ñu fas yéene continuer waat ci, ndax ñoo leen ko digoon ne sax alxames danañ ko def, fas yéene ñu ko bàyyi incha allahu. tey nag ñu ngi ñëw tombeeg weeru koor wi am fukki fan ak juróom-ñaar, te fukki fan ak juróom-ñaar histoire bu rëy amoon na ci lislaam. mooy lan? mooy xaswatul badari al kubra, mooy xare badar bu mag ba nga xam ne mu ngi xamee woon ci fukki fan ak ñaar ci weeru koor. ak nu weeru koor mittee ak xare badar buñ la koy nattalee nu mu mittee, te ci weer wi la amee woon. kon ala kulli xaalin tey suñu waxtaan wi ci loolu kese lañ ko mën a def mu am sens, ndax loolu mooy maxalu saahib. waaye nag danañ ci nettali tuuti ci li ko waral, ndax xare badar mën na koo def tey ci benn jotaay. waaye nag jàngale biñ ci jàngale jubluwuñ ci nettali xeex ba ak ñañ rey ca nañ leen reyee reyin wu ñaaw ak lépp, ak yunus sallallahu alayhi wa sallam dimbali yam fa am lépp. waaye loola lang ca jànge lang ca war a jàngee yow ak man mooy jamono ji ngay dund yow, li xew ci sa jamono nga xam ne woote islam la wala woote ci réew la mu jëm ci yoon, yow ban taxawaay nga ca war a taxawee. mooy rek yow ba fekkee woon xare badar nooy taxawee, ndax da ngay bokk ca ñuy xuute ngir ragal, ndax yow da ngay bokk ci ñiy financé ñiy xeex l'islam ngir bañ islam, ndax yow da ngay bokk ci ñi ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam takku dogu pour dem xare badar ngir fas yéene taxawal islam xam ne dootul fay ba ilaa yawmi diini. yow daal ana ci ñan kan ngay doon ci ñooñu. kon su nettalee xare badar da nga ca déggee ñoo xam ne jogoon nañ jël seen alal di ko financé ngir far islam. am na ñoo xam ne uuti nañ ngir ragal, waaye am na ñoo xam ne uuti nañ ngir ndigal yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne uuti woon nañ ngir feebar. am na ñoo xam ne demoon nañ nag ngir bëgg yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. su boobaa nag nga xool yow yaay kan ci ñooñu. xare badar moom dëkk la boo xam ne mu ngi nekk ci Hijaas. place la boo xam ne place bu arab yi miinoon la. dañ fa daan faral di def lu mel ne saaru marché chaque année, di fa daje di fa defe seen tiraanga ak seeni lépp, di taxal ay safara, di rey seeni gëlëm, di lekk, di tëb, di dal, di dund. kon barab la boo xam ne barab bu siiw la ci islam. xaswatul badril kubra mu ngi nekk yawmal jumaati, bisu aljuma. mu ngi xamee woon ci fa sahri ramadan fi saabil azara ala rëhsi tisata azara sahran min al hijrati. mu ngi xamee woon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, waaye mu tombeeg nag fukki weer ak juróom-ñeent ci gàddaay yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam. waaye boo demee ci milaadil Iisaa mu ngi tombeeg 624, mooy juróom benn téeméeri at
ak ñaar fukk ak ñeent sababu xare bi nag mu ngi nekkoon rey gi ñu reyoon Omar dégg nga al-Hadrami yu la si xatala fi siratin Abdullahi bun Jaxsi am na si lañ ko reyee woon ak wa iqbaalu abi Sufyaan bun Harbi min Saam fi xayrin li Quraysin xasima bi cëpp importance mooy jëgg mi nga xam ne Abu Sufyaan jëlee woon na ko Saam jëmee ko Makkatal Mukarram te fekk boobu Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi Madinatul Munawwara dund bi xaw a métti ci ñoom lool saxaaba yi di ko tawat seeni mbir gannaaw ga yàlla nar leen di bégale Abu Sufyaan ak i xewalam yi si la ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi na leen waa Quraysin génn nañ jox seeni alal Abu Sufyaan mu ànd ak ñeent fukki nit ak ñett ci ay góor dem Saam pour uti njëgg bu ngeen toppee daal bu ngeen bëggee daal ñu dogonu njëgg mooma jël lépp lu ñu xam andi ko Madinatu Munawwara daal di ko dundee waaye Abu Sufyaan jëmi boppam Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee saxaaba yi ci loolu ñu kontaan ci lool sopp loolu ñu sopp daje ak maanaam njëgg ma Abu Sufyaan daf ko yëg bi mu ko yëgee nag moom Abu Sufyaan mu dégg na Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko bëgg a dogandu pour jël njëggam mi si la def nag jël benn waaye bu ñuy wax dam-dam dégg nga bunu Omar al-Xafaari yu bi xensiri na misqaala wa baxasu ilal makkata mu yëkkati lu tolloog ñaar fukki misqaal ci seen xaalis ya jox ko pour mu yóbbu ko màkk pour rawale ko ak bu demee te mu xamal waa Quraysh na leen Yonent sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañu dogoon ak suñ njëgg ma waaye dam-dam ku ñàkk wërsëg la bi may dem ci yoon wi bëgg na rek yokk problème bi yokk ci xar mi karaw li olof yi di wax mu jël jaasim ja dagg-dagg yaramam wa ba may nàcc muy dawal façon wi dugg bi dëkk ba ku dajeeg moom ne ko dam-dam lan la mu ne may leen ma jàll fekk xeggu ma ci pinc ma du ma wax lan la waa Makka yëpp dal di gën a topp kawam biñ demee ba xegg nag fekk dem yaram wa yëpp ngay nàcc ñu ne ko lu waral lii mu ne Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dogoon nañu jël dégg nga alal ji ngeen doon Abu Sufyaan yëpp nangu na ko keroog la ponkal ma ku réer ka Abu Jahlin dal di bàkku ne Muhammad nag lii rek laa ko doon xaaree woote na fi yàlla joo xam ne kenn xamul fu mu ne ma seetaan ko ci ñëw na fekk li siñ bàyyi nekkoon yëpp mu effacé ko sànni fële samp mbiri boppam waaye tey ji la Muhammad di xam man may kan ponkali Quraysin yëpp a génn kàngam yëpp génn nañ bam des ñenn ku mel ni Abu Lahab toog na demut waaye dafa wut ku ko ràmpale wa baxasu makaanu al Xaasim bun Hisaam Xaasim bun Hisaam la xebal moo ko yebal mu dem ca dégg nga xare ba Xaasim moom sax bi mu demee Sidna Umar bun Xataab radiyallahu anhu moo ko rey ci xare ba danañ ci ñëw ci kanam waaye Abu Lahab foo moom ngiru caaxaan maanaam dafa am benn waa ju ñuy wax Xaatik bintu Abdul Mutalib mu amoon benn gént gum géntoon gu doy waar ci seen diggante ak Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko tiital mu jàpp ne gént gëm géntoon moo war a fireeku nii si la dal di nettalil gént gi Abbas mooy itam mu dal di toog xam ne bàyyi la ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh seen jóg nañ génn nag fas yéene attaque Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñoom li tax nga xam ne xëy fa leen dal Abu Sufyaan sax moom mucc na gannaaw ga yàlla dimbale na ko ba mu dugg ci dina islam biñ dajee moom nag mu xamal leen ne leen mucc naa Muhammad gisul ma man ak samay ñooñ Abu Jahlin xam nga boo mbëroo li olof yoo naan boo giir bu reppee ci xare lépp lu ko géwél yi jiiñ rek mu xeeb ko
mu ne dara danaa dem ba Badar comme na ma daan def rey sama gëlëm yi dégg nga samay jongama yi wéy ma ñu tëgg ma fecc wan Muhammad na ko duma moromam sax waxuma ak moromu baayam waaye xool ko fa muy mujj yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam doole dëgg la génnee nag ndax ba muy génn Quraysin mu ngi ànd ak junne yu nit ñi ngi amee lu toll ci juróom-benni téeméeri mbubb koŋ am lu tolloog téeméeri fas am lu tolloog juróom-ñaar téeméeri gëlëm mu ngi ànd ak moom bi may dem nag mu ngi jël drapeau ba jox ko Saa'ib bun Yaziid waaye muy dem ko am ndimbal la gannaaw ga tuub na boo demee ci taarix wax nañ ne moom mooy juróomeelu bàyyi ci imaamu Saafi radiyallahu anhu xoolal kooku njëlbéenam ak fa mujj loolu njàngat bu rëy la mooy nit dana nekk sa noon ci njëlbéen waaye bu demee ba ci kanam bu ko yàlla dimbalee rek dana jàllal bi ko nekkat soppe xam nga kii buñ ko reyoon ci xare ba imaamu Saafi du judduwante waaye gis nga yàlla ak i mbiram nam koy toppatoo nam koy doxale ñu génn nag ak mbooloo mu bari xam nañ lu doy ci fas am ay mbubu koŋ yu baax sol ko dal di jël seeni jéebaree nag ñu topp seen kaw yaddarib na biddu foofi wa yuxniina baxja al muslimina wum fi xaayatin batari wal xaylaa i mu ne nag jongama yi ñu nga kopp seen kaw ak gaaña ñu ngay tëgg da wëy Abu Jahlin mu ngay jaayu di yaanu pour bëgg wan yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko dégg nga man nii laa toll ci ngandaay ñooña nag la yàlla di wax ci alquran nee na wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a annaasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima yaxmaluuna muhit mu ne bu leen nekk comme gaa ñi nga xam ne dañoo génnoon seen kër yi ngir rëylu ngir ngistalu ci biir nit ñi waaye dara taxul leen di jóg lu dul ñu ne dañuy mëdd dégg nga yoonu yàlla te xamuñ ne ñoom lépp lu ñuy jëf rek yàlla moo ko pek ndax seen jëf yi bu ci yàlla génne woon boppam mu ja tàkk am na nag ci ñoom ñoo xam ne ñoo jëloon seen alal financé ko di ko dundalee ci xare bi ak ni yoonu yàlla mel nga war a jël sa alal def ko ci yoonu yàlla waaye yow nga jël ko di ko financé ci loo xam ne neexul yàlla wa kaana muthimuuna li haazal jaysu isna hasar rajulan fukki góor ak ñaar jël nañ seen alal di ko def ci xare boobu wa kaana kullu waahidin minhum yanharu kullu yawmin hasara jasura mu ne nag kenn ku nekk ci ñoom chaque jour da nga rey loo tolloog dégg nga fukki gëlëm da nga ko rey am na ci ñoom ñoo xam ne nag isna hasara danañ cee rey lu mat fukki gëlëm ak ñaar chaque jour ñooña danañ leen lim ku mel ni Abu Jahlin noonu ab yàlla ba Xotbatu Saybatu bun Rabiata Hakim bun Hisaam Habaas bun Abdul Mutalib Abul Buxtar Samhatu bun Aswad Ubayun bun Xalaf Womeetu bun Xalaf wa Nadir bun Harisa wa Nabi wal Munnabax ñaari doomi baay lañ mooy Ibna Hajaaj doomu Ibnu Hajaaj lañ ñoom ñooñu jël seen xalal nag doon ko financé ci yoonu yàlla doon ko financé kon ci xeex yoonu yàlla xeex islam boo demee ci alquran yàlla ak ne innal lazina kafaru yunfiquuna amwaaluhum li yasuddu an sabilillahi fasa yunfiquunaha summa takunu alayhim hasratan summa yuxlaboon yàlla nee na gaa ñi nga xam ne dañoo jël seen xalal di ko dundalee ci yoonu yàlla pour mëdd yoonu yàlla fasa yunfiquunaha ñu koy dundalee summa takunu alayhim hasratan mu ne seen xalal jooju yëpp dañ leen boole ñoom pang leen di pincum yàlla te terewut suma yuux la boona dañ leen not terewut dañ leen di gañe comme kam min fi'atin qalilatin xalabat fi'atun kasiratun bi isnillah wallahu ma sabirin bëri na mbooloo mu bëri moo xam ne ñi ngay funkal kelu di sinkal kelu ci kaw nit ñi te terewut seen mboolam du mboolam dara mboolam xéeféer moom mboolam xatax la rek bëri un njëriñ kon ñii mo histoire départ xare Badar waaye ñii ñooy waa Quraysh ñi nga fas yéene attaque yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañuy xam waxtaan bi foofu
du ñàkk suba wala beneen alxames ñi yeggali lenn ci suwaaru xare Badar nga xam ne mu ngi xewee woon ci weeru koor wi waaye liñ ci nettali rek li nga ci war a déggee yow mooy xoolal ñi ak itte biñ am pour rek fay islam nga xam ne dégg nga li leen waroon mooy itte boobu ñu def ko ngir dundal islam ndax islam taalab yàlla la def ca matt muy tàkk moo gën nga koy xeen yow nag si yow miy dund ci jamono ji la nga ca war a déggee mooy soo nekkee ci dëkk l'islam ñu ngi koy dund imaam ma nga fa mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam rek loolu ma warasul anbiya yi ñuy taxawal lu mel ni juma wala jàkk ak lu mën a doon yow fexeel bokk ca ñuy jiitu ci liggéey ba da ca def seen alal soo amul alal joo ca def fexeel bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy toj ngay toj su ñuy roñ birig ngay roñ birig lépp lu ñuy def nga di ko def loolu de soo ko defee su boobaa soo waxee ne man su ma fekkee woon xare Badar danaa ko def kon dañ ko mën a nangu kon daal weeru koor waa ngoo fukki yu njëkkee jàll nañ ñu ngi ci fukki ci digg bi fukki yu mujj yaa ci desati benn bu nekk xam na lu mu taxawee xajut ci waxtaan yi bis dana ñëw danañ fara fànce benn bu nekk position ak taxawaayam ak lu ci yàlla namu seen mbokk la ci yàlla Mohamed Diop in uridu ilal islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh